dal te yéene néeg la borooma ci fanaan te yàlla buy defar gëm naa ni day mel ni ku yàq te man Alaaji Fàllu rek laa yaakaar Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar te bu fekkee ni damay liggéey te yàlla rek tax ci réew mi yàlla na ma yàlla defal jàmm sàccuma fenuma moyuma yàlla sunu borom damay liggéey te yàlla rek tax bi ma jógee sama kër jëkkër ba tey fi ma toog maa ngi fi toog amul benn góor buy taxaw ne def naa ak moom yëfu ñàkk fayda amul benn góor bu ne message ante naa ak moom amul kenn ku ma xool bët bu ñàkk fayda ba ma def ak yow yëfu ñàkk fayda maa ngi toog ànd ak sama sutura yàlla sunu borom lu ne laay dégg dañ may tuumaal guddi di ma tuumaal bëccëg te lépp dara lalu ko lu dul ay noon ak ay noonu pexe dara lalu ko lu dul jëfi ñun noon mais ñun dañuy sant yàlla waaye sant yàlla day ànd ak fecc ku yàlla teral nga wane ko pourtant da ngeen daan wax naan moom dafa mën a wanew lu yàlla lu ko yàlla defal mu génne ko ci internet bi di ko wane léegi man rek maay wanewu gis ngeen devant tout ndax ku yàlla teral nga wanewu ñi yàlla mayul kenn wanewul te man yàlla daf maa mayagul dara damay xale waaye tey su ma doonul woon xale li ma yàlla may as tuut duma ko wili pande ci biir pénc mi waaye da di boo ñàqee ba yàlla teral la dangaa war a sant dangaa war a fecc dangaa war a zibile dangaa war a zibile dangaa war a zibile mais Mame Ndiaye Savon day wanewu Mame Ndiaye Savon dafa yàq marché bi li ko dal dañ ko koo yéene yàlla bu mu jaay ci événement bi yàlla bu mu réussir yàlla bu mu toro da leen ni jaral ngeen dem ba ci sëriñ di ma sànni ay liggéey loo xam ni maag samay mbokk rek ñoo ko xam sama place lu ne laa fi fekk dama yeewu bëgg a yëkkati sama tànk ci la duma ko mën a yëkkati boo leen ma sànniwul kot yéen a ngi may sànni liggéey bu ñaaw yéen a ngi may def yàlla bu mu am yéen a ngi dëggale sama famille yéen a ngi sotti ay liggéey lu tax dafa avancé te ñun avancé wul te bu ngeen demee ba yàqal ma lan la leen di apporteel man buñ ma tëjoon lan la leen di apporteel sama alal bi ma am buñ na ko woon doññat lan la leen di apporter du leen apporteel dara lu dul lool sama famille ngeen di lool leneen li may wax nag dama koy wax homme de loi yi pour ñu dégg man Mame Ndiaye Savon ndaw laa damay liggéey en tant que sœur ku ci nekk rek nga nekk homme de loi bu fekkul ni man sa sœur laa sa raq laa wala koo bokkal ndey ak baay te juguma pour yàq réew mi damaa jug pour defar réew mi ndax kay dem di jëndi bagage am di def ay coonaam bàyyi njabootam dem di jëndi bagage kooku deful lu yàq réew mi juumte nag am na muy bu la dara mettee dangaa war a toog bu la fekkee nga taxaw danga war a toog bu la fekkee nga toog danga war a jug nga naan ndox tudd yàlla sunu borom waaye damaa topp sama xol jooy vidéo dugal ci internet bi mu metti leen parce que nee nañ man waruma vidéo di ko dugal ci internet bi en tant que loi kenn mënul xeex ak moom loi kenn mënul xeex ak moom loi kenn mënul reyante ak moom loi c'est la loi mais damaa gis tey ñëpp di direct naan loi bu bees bi la sart du loi bu bees bi du dara loi bu bees bi yoonam nekku ci ndax xam naa ni bu ñu gisee samay vidéo sax dina leen metti au fond parce que ñoom dañoo wax ne ñu dañuy defar réew mi ne nit ñi jug liggéey kon bu ñu ma gisee man femme battante ma taxaw ci aéroport bi di jooy du leen neex mais kon bu ñu jël loi bu bees bi naan loi bu bees bi tëralul dara aéroport li fa amoon moo fa am muy nga indi sa bagage ñu dëdduwaañ la te dëdduwaañ liggéeyam lay def mais naqar la ak juumte te duma rëy di leen baalu àq baaluwuma leen àq pour dama bëgg a jot sama bagage baaluwuma leen àq pour devant sénégalais yi dama leen a weer dama leen a baalu àq te en tant que jullit ak jullit parce que ñun man porteur de voix la su ma amee lu ma naqari fi ma ko mën a jooyoo mooy TikTok wala internet wala Instagram wala fenn kon tey su ma amee lu ma naqari ma génn jusqu'au bout dafay mel ni man dama bëgg a salteel seen liggéey wala ñoom defuñu seen liggéey wala ñoom li ñu testé nit ñi testé wuñ ma ko bi ma jooyee dugg ci internet bi wax bi ma ñëwee dem ñoom dañoo gën a mer parce que nee nañ man damaa génn jooy ci internet bi pour ñoom salteel seen liggéey or ko du lool dugguma woon pour lool damaa jooy ndax dama foog ni
dañ may faqatal ci aéroport bi ñu calculer bagage yi bu ci nekk bagage bu nekk ñu calculer ko dañ na ma valeur u 11 millions nga dugal aéroport Sénégal te loolu rek du samay bagage man li ma dugal bagage Sénégal kenn xamul nu mu toll ñoom biñ ko calculer def seen soytu tot samay dagg collier yi dañ ne 11 millions la mais 10 millions yi moom la ñu calculer man ci laa jógee ma ne leen jox leen ma sama passeport parce que damay dem sama yoon parce que mënuma fay 10 millions bi ma ñëwee ñu ne ma waxuñu la nga fay 10 millions waxuñu la nga fay 10 millions dañ la ne bagage yi 10 millions la léegi alors lan ngay def mënoo lu dul jéggalu ñu jox la say bagage parce que bagage yi man maa ko mën a am mais mënuma am su ma fa bàyyee bagage yi ñoom du leen apporter dara man su ma bàyyee foofu bagage yi man mën na ma gaañ parce que dama génn sama xaalis jënd sama bagage pour liggéey bu ma liggéeyee am jënd 10 millions bagage am 1 million mu yokk ci sama xaalis kon tey suñu jëlee loolu daf may empêcher parce que ba may dem di tukki sama xaalis bi ma am lépp laa génne jëndee ko bagage ma xalaat ni ma nekkee xale ak ni ma nekkee ndaw loolu laa jooy ci aéroport bi parce que deux jours de vol ku ko def sonn nga deux jours de vol lekkoo naanoo nelawoo nga wàcc sonn war a ñibbi ñu téela ba 2 heures du matin nga génn jooy wax danga def erreur Mame Ndiaye Savon jàngoo su fekkoon dangaa jàng lu bari doo ko def dangay violer loi bi tëreelul lii loi parce que man jànguma su ma jàngoon du ma nekk di ambulant su ma jàngoon du ma toog ci territoire yi su ma jàngoon du ma def man alphabet la mais alphabet bu xam yoonam dama am avocat suñ ma tooñee damay jël sama avocat ma teg ndax ku ma mës a porter plainte damay ànd ak sama avocat dëgg la wala fen mais nag li ñu mën a wax mooy damay jéggalu képp koo xam ne homme de loi nga parce que démb amul ku jotul ci coow li procureur juge ñëpp ñoo jot ci coow li di woote fu ne waa kaw ci kaw ñëpp di woote kon man buñ ma bàyyiwul woon xel su ma jooyee kenn du ma faale ndax am na ñoo xam tey buñ jooyee dugal ko seen internet duñ leen faale kon man ma jooy ñëpp génn mais ba ñu génnee faruñu ma dañ ne ma da nga juum ndax waroo woon a def vidéo te man ba ma defee vidéo nekkul damaa sëte homme de loi déggoo leen sama vidéo ba tey ma ne douane moo ma def lu ma metti déggoo leen sama kii ba pare ma ne policiers yi ñoo ma def lu ma metti damaa jooy ma ne su ma ñëwee aéroport Sénégal damay sonn su ma ñëwee aéroport Sénégal dañ may xoqatal su ma ñëwee aéroport Sénégal dañ may ñoññatal loolu laa wax ne sama bagage yi ma war ci fay 10 millions imaginez nit ku tukki jël kontam li fa nekkoon lépp ramassé ko dem jëndee ko ay bagage kooku boo jëlee ay bagage am yow wàññi nga ci yaramam benn partie ndax sama bagage yi tey buñ ko jëlee wàññi nañ ci sama yaram benn partie parce que dootuma am un fond doole parce que ñun amuñu dara nappante moo nekk ci réew mi nappante am naa lii nga am auto vidéo ne am naa lii un fond sa compte doo am dara am naa lii un fond yow doo am dara mais nit ñi ci kaw am naa lii bi dañ lay jëpp ci kaw am naa lii bi dañ naan dangay wanewu du wanewu ab cant la Serigne Béthio moo doon wax naan ak ab cant day ndiroog wanewu nun ab cant la ñuy def ndax ku amul woon tey ba yàlla terale la donc may na la benn oto sax war nga wane ni carrément sama dundin changé na mais du wanewu du lu bon du lu ñaaw du loo xam ne danga koo def pour sénégalais yi du loo xam ne danga koy def pour sénégalais yi jéppi la mais man loolu apporté lu ma dara lu dul daf may yàqal di ma yëqal ay noonu su ma amee oto dugal ne am naa oto yuuxu nit ñi jibile ñu foo kaf reetaan bu subaa ma am lii dugal nit ñi fi jibile to foo reetaan ndakate yow nit ñi ñu ngi lay siñ ay bëñ foog ni yaa ngi ak àdduna ak li ci kan ci biir di gor say tànk di def naka sudul noonu di la defal lu nekk lu bon di la waxal lu bon da leen di jaral ñu taxaw ni carrément bagage yi nga indi ko doo ko fi jaayee am na ñoo xam ne dañoo direct ne indi na bagage am waaye du ma foiram bi muy wax du am foiram bi muy wax du ci am mbégte
foiram bii ñuy wax ni du ci réussir foiram bii muy wax ni barke Seydina Muhammad xàcc naa ko bu amee ma bàyyi yoon bi ma nekk. am na nit ñoo xam ne tey loolu la ñuy wax parce que da ngeen di wane ni carrément da ngeen a am doole amoo leen doole yàlla sunu borom moo leen ëpp doole yàlla mooy kun fa yakun yàlla mooy seet doomu aadama bi ko neex mu def ci moom la ko saf yàlla mooy seet doomu aadama bi mu sentir mu def ci moom li ko neex waaye génnuma pour xas homme de loi génnuma pour xas dédouanement yi parce que seen liggéey la ñuy def li ma mën a wax mooy maa ngi jéggalu te maa juum maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax te baalu àq bi du yem fii su ma demee aéroport ba jox ma samay bagage du ma rëy di baalu àq parce que man ku ma xam-xam ni man ci fël yi nga ma xamee man ku ma xam-xam ni lu ma wax dinaa dem ba répété waat ko di kaf di foo di reetaan ba sénégalais xam ni carrément lii ma waxoon man maa ko waxoon waxatuma ko du damay yàq sama visibilité damay yàq sama parole kenn dootuma déglu kenn dootuma déedéet mais nit am nga juum droit juum ñu cotiser la ne la dangaa juum nga génn rectifier ci grandeur la bokk parce que nit la képp koo xam ni douane nga man dama daan toog di waxal dédouanement yi lu baax dama daan wàcc aéroport indi samay bagage su ma ñëwee bu ma taalee sama laaj dama naan dédouanement yi ñoo baax di leen waxal lu baax kon tey bu erreur amee dañuy dind ci lu erreur boobu taf ci lu bon ci lu baax li dañuy jël ci lu bon li taf ci lu baax li ndax man yàgg naa waxal douane lu baax homme de loi yi fu ma toog damay wax ci lu baax parce que lu baax lañ may defar lu baax man damay def erreur direct ba pare homme de loi woo ma man la diw lii nga wax bu ko waxati lii nga def mun bu ko defati est-ce que xam nga yoon lan la ci war a mën a topp est-ce que xam nga lii ak lii mais jàngoo mais boo jàngul da ngay jéem nga xam bul defati lii bul defati lii bul defati lii kon nag dama leen di ñaan en tant que sœur ngeen jéggal ma ngeen bal ma ak jox ma samay bagage su ma nee damay jéggal du ñàkk fayda du ñàkk personnalité mais nga tooñ jéggalu amul problème mais juste ñun ay jigéen lañ dañuy daan suñu doole gis nga bagage yooyu ñu indi noonu lañ cay dàq sax bariwut waaye donte dañoo bañ a toog parce que as gor moomul toog as gor daa war di ñàq as gor daa war di liggéey te man bokkuma ci gor yi yàlla teral ñuy tàllal loxo dama nekk gor yi yàlla teral pour ñuy liggéey di daw dama nekk ci gor yoo xam ne dama war di daw waruma ñaan moo tax deret du diis daf may tënk chaque jour sama jooy yi ma jooyuma ko pour sénégalais yërëm ma parce que bëgguma ñu yërëm ma man damaa bëgg chaque jour may dem ak sama forte dama tëdd léegi sama papa woo ma téléphone ma jooy ne ko papa mu ne ma xam ma ne ko bu lii passé man damay dem ma voyager ànd ak samay doom dem toog sama papa ne ma bul def loolu mu ne ma bu yàlla di defar day mel ni kuy yàq te lii lépp yàlla dalay natt ndax attan nga ko ne man sa papa maa la ñaanal jugal nga sangu fa set nga direct allo yaay allo waaw maa ngi nii ça va yow Ami Ndiaye kii du sama yaay de kii keneen la allo waaw maam waaw man la maa ngi lay xaar si place waaw baax na am yaa ngi dégg man su ma jooyee ci internet musuma jooy ci internet musuñu ma interroger ba ma jooy interroger boobu bi ma koy def 5 heures du matin laa ko def parce que guy gi dafa ñëw aéroport toog fa 5 heures du matin laa def loolu parce que bi ma koy def damaa sës soo leen ma xoolee xam ne naqar rek laa fees soo leen ma xoolee xam ne bëgguma en fond boo leen ma xoolee xam ni carrément dañ may xeex ba ma yëg ko mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi kontaan maa ngi leen di ñaanal yàlla ngeen gën a kontaan
yéen ñi nga xam ne yéen a ma yéene lii maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax yal na leen yàlla may ndam ba ngeen di gën di bëgg yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Mame Ndiaye di jooy dem ba tey lekkoo leen naanoo leen di direct fu ne ngeen dem fa di justifier maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm te li ngeen ma yéene yal na leen ko yàlla xëppaat ci yéen di sant yàlla di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant na képp koo xam ne woo nga ma téléphone amul ku baax ci réew mi rek ku ma woowul amul ku baax ci réew mi rek ku ma woowul démb Bijou Ngoné maa ngi moom gëj nañu déggante yàgg na Bijou Ngoné démb dafa gis takk ma dugal sama vidéo mu ne ma dama jooy ba sama ronga dal ci sama dënd te xaw ma lan laay jooy muñal amul ku ma woowul téléphone sànq laa coupé ak dabaay amul ku ma woowul téléphone ku ma woowul amul ci réew mi ñoo Matar Diop suba teel ñëpp a ma woo ñëpp ku baax ci réew mi woo nga ma téléphone ay homme de loi ñëpp a ma woo ne ma bul defati lii bu dara amatee dalal defal lii man xam ngeen ni man Mame Ndiaye lu ma metti day feeñ ci sama kanam man lu ma naqari en fond bu ma ko waxul du ma bëgg lu ma naqari en fond bu ma ko wanewul ba ñëpp xam ko du ma bëgg man du ma hypocrite